bu dee digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sëñ Moulay Bousso doon wax rek ne ida stabaxal ubadu kaana amamahum wa fi matti xayril xalqi xaydul awabidi laqad faaxa kullan fi salati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahid nee na bu jaami yàlla yi dawee wuti yàlla di ko jaamu ñu fekk sëñ Tuubaa ca kanam juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund mës sa tiim mës sa faat waxtu mës sa juyoo ak boromam mës sa tooñ bindeef ku ko tooñ baal na la te xat-xat yi mu nekk ku ne la dund na ko ba noppi te mës sa tiim amul waaw démb mbokk moomu ma demoon mooy nettali ci suba gi la ma door a def jël ba ma daanu ci di jooy jooy métti ci suba gi yàlla xam na ko fekk dañuy waxtaan mu wax ne dafa demoon di topp ci archive yi mais jour jugement sëñ Touba bi ñu atte sëñ bi ba mu fa jógee moom daa fekkee woon jugement bi te kilifa la ci kilifa yu góornóor yi dafa ñëw dindi tubóoyam jël ab sér jox laaj soxnaam ab sér na ko jox ma ko ma takk andi ma woddu daan na ko góor moom dama ko daan dégg waaye maa ngi koy door a gis Ahmadou mee ca bureau Ndar kooku képpay góor daan ndax ba ma fa dalee nekk ba léegi mosuma dégg ku góor noonu a defal mu ne du ma def ci moom dong laa ko mës a dégg daal na kon góor moom dong ko doon te noonu engagement boobu sëñ Tuubaa di jël lépp Rasulullah yi tax indil xadiim ay su uqiimu fu ma mën a nekk yow lay liggéey ba mu doon liggéey fu ma sa nekkit gàmmo mooy nekk mbiram asas la tàmbali gàmmo 1301 di 1883 la sëñ Tuubaa jëkk a tàmbali gàmmo ahyaytu mawlidin nabi min asasin wan qaada li fawqal muna fii talsas googu fi ne ci la woote màggal gi mooy 1921 boo gisee fi ne màggal ak gàmmo doon lu yéeme wan qaada li fawqal muna fii talsasin nga xam ne ci talsas di 1921 wala doon 1339 ci la waxee ne mboolee lu ma doon sàkku ci gàmmo am naa lu ko kawe ci talsas moo tax màggal gi ñëw mu woote ko cant fu ma sa nekkit day gàmmo wajatu wa ci li man takrimuhu baana fii chahri mawlidi man fii bahri rabbana ba muy nekk ca géej gi am na gàmm gu ko fekk gabon goo xam ne jëmmi sëriñ bi yor na ganaar di wër gisul ku ko rayal gisul ku mu ko jox am na gàmm gu ko fekk soo xam ne senn saatu képp la sëñ bi yor sëñ bee demal boppam ba ca jaba mu wecci ko jaay saatu si jënde koy këyit ñëw di tagg Rasulullah keroog nee na muqaddamatul amdah la doon bind waaye bu ne wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi mahal Mustafa wallahu li moxli ni safi nee na Rasulullah daa wàcc mbar tiim ma ànd ak jibrilu lu ma bind yonent bi jox jibrilu jox suñu borom ba ma agsi ci ko uusu ko tasqini bi hada busharatin yonent bi ne ma am naa dégg boo xam ne yàlla ma ko sédd kenn musu saa naan ku dul man kaa ñu dem ma yóbbu la ci sëñ bi ne ba ma sukkee daa mel ni déggum noor ba ma siggee mu mel ni bopp cooroor keroog jalaal jeeg jamaal ji dar na ma ba ku ma waxut ki ma doon xamoo ko loolu moo andi wali xaada siran xaaba an xayrihi muhyi kon moom jëkkalante wut ak kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet ndax du moom moo ci jiitu ñëpp ci sallallahu alayhi wa sallam foofu ci gabon it egg na ci ba mbind mu wóor laa ci am muy sayidina maqdamana Muhammad wa alihi wa sahbi rijalu samadi bi ko sëñ bi tekkil ku ñuy wax maam Serigne Sylla ca Turendu la dana ko maqdumuna laa leen bëgg a tekkil na sayidina Muhammad wa ali rijalu samadi ne mooy ahlu badrin daana baamtu leen ko da ibadu samadi mooy malayika yi teewoon badar na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a wax daana bi ma eggee ci nekkee ci géej gi egg naa ci bëgg rasulullahi ba bu ma nee domm kaasu café du saf bu dee suukar du saf waaye wa jaani bi kalimatin xad istaxra xidma zahiran wa batina nee na keroog la ma yonente bi feeñu wax ma wax joj man suuxal na liggéey bi dana ma maa ataytuka haadihi l marra kon yonente bi ñëw na ci moom ay yoon defe naa ñii gàtt xam-xam ñooy wax gis yonente bi nangam ak nangam yonente bi kay bu fekkee mënee su koo gis kon moom du ci ki ko ñàkk a gis de ci yonente bi la moom parce que moom war na am capacité bu toll ni fu ruuxu jullit di nekk di tanalute bu sellee ngay gis rasulullah te rasulullah dara du ko téye leer la léppam leer la amul luy téye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon maa ataytuka hadihi l marra illa lu ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi jërëjëf nee na lii la ma yonente bi wax tey jii li ma tax a ñëw mooy di la seereel ne sa jëmm jooju laa gën a bëgg sama jëmm man rasulullah jërëjëf yow Ahmadou Bamba kon loolu wonee na taxawaay bu mu taxaw moom sëriñ bi di gàmmo di wéet du gis ko wéttali ñibbi si dem ci yéen def fa juróomi at gànnaar ñeenti ati gànnaar juróomi ati ci yéen ba ñëw njaareem gi egg na ci am na gàmm goo xam ne soxna góornóor bi daa réer ndax mbooloo mu bari nga xam ne boobu Cheikh Issa Diène man duñu am ay dab sax yu ñu yàq dañuy def lu mel ni ay perong rek taras dara ñu yàq ci xéewal yi jolli sëñ bee génn di dënale di séddale guddi gi day baagante nga gis ko muy dindi kaalaam gi te moo ñaayub sëñ Tuubaa dara melu na wax dax koo yëg du zalaam sëñ Moussa Ka nee na lu mu lëndëm bu ne kàng muuñ day mel ni fu ñu taal lampi passeport boo tuddee Rasulaay bu doon dox danaan tekk taxaw duutu yëngu ndax bëgg alayhi salaatu wasalaam boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu soree la sëñ Moussa Ka wax boo ko tuddee bu doon dox boo ne Muhammadu Rasulaay mu ne tekk daal di muuñ ba nga gis bëñam te bëñam yombuloon a gis moom Cheikhul Khadim léppam mu jeexal ko ci yonente bi alayhi salaatu salaam léppam di alayhi salaatu salaam
ba egg ci ne juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil xalan jox naa ko sama bopp sama ruu sama jëmm samay wayjur sama lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi ni xam léegi amatuma dara sama xarima samay daa sama jëmm lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xulóori ramsi nga xam ne amatul benn lu muy téye ci boppam wala dara lu koy desee léppam da koo jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Touba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësi suta dégg ku mel ni moom ci alayhi salatu salaam waaw mës sa am ci àdduna loolu dafa mat a lekk loo xam lu nit koo xam ne da koy bàyyi xel xam ne sëñ Touba amul jotu concurrence amul jotu nekk fii di xëccoo amul jotu di werante amul jot di wutante daraja sëñ Touba darajaam jëpp ak mbiram mépp mooy xettali jaam ñi ak dimbale leen ak muccal leen ba noppi engagé coono yëpp bàyyee leen noflaay bi buñ ko fayewut lu mooy nag di ko def moroom ak di yëkkati lu neex di teg ci jëmmam dara du ca ngor dara du ca jom ndax sëñ bi bàyyi nay këram xusuur yi xallat wal ahlu an yi tafaaraxat li maddeexi lati anhul madi yu xasiiru kenn mësu koo wax bàyyi sama kër yow it njabootam tàggoo ki doomam ñu toll ci juróom-ñaari at ñeenti at bàyyi dëkkam te li ma ko yóbbee li maddeexi lati anhul madi yu xasiiru tagg rasulullaay képp tax mu tabbi ci mbéex mi di jaamu ji yàlla ku ko jàppe xar baax baa nga jàppe ko lu ñuy minimiser xamoo sëñ Tuuba rasulullaay ko jaral lu tol noonu nañ xam dimension bi mu am ci yàlla ak kim doon sëñ Tuuba du moroom du ku ñuy kale du ku ñuy foyee sëñ bi moroomantewul te ñàkk kersa ak ñàkk teggin weesuwul di tudd sëñ bi di tudd leneen loo xam ne du noonu sëñ Touba Rasulullah ko taxoon a ñàkk kër taxoon ko ñàkk tali bi maa ngi la koy wax léegi Cheikh Abou Mouhamad al Kunti al Jasani lu mu waxoon inna allaha taala kashafa lil awliyai an maqamin aziz indahu wala yunaalu ila bi balayin min adamil balwa falam yatarasha ila Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul Cheikh Abou Mouhamad nee na bi yàlla jox sëñ Touba daraja ji wàllu yëpp la dajale ne leen maqaamu mu réy ngi nii ku ci bëgg a jot nag natt boo séntu ba yëg ne metti na bu ko raw laa lay teg waaye ku ko réussir ma jox la li ma yor nee na keroog kenn posé wul candidat ku du Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Abou Mouhamad nee na fa la ma fekk keroog te mbind maa ngi noonu na watt leer nañ kon sëñ bi noo ngi leen di sant bu baax Mbakke réew mi nag réew mu naqaree damay wax ne nunguwun ku jiitu nunguwun ku raw nunguwun ku gën waaye defe naa Makka boo fa demoon ca biir Makka ak Madina ni mu woo faa jël kenn di ko concurrencer ak sëñ Tuubaa ci Rasulullah bu doon tagg ko xasaana ko gënoon a jege ibnu Saabit wala ku ne Kaab ibnu Zuhayr Muhammadul Busayri mii ni jàng Burdam 1211 la gane jamono gàddaay gi am na junni at ak ñaar téeméer fukk benn mu door a judd ah te mboolem ku doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa jiitu na la bu dee boo demee ca Anas dana raw naa Anas ibnul Malik xaadim la woon te Ibnu Shihab nee na fukki at la am ñëw ci Rasulullah sëñ Tuubaa moo waxal boobu li xuttama zax-zaxa an nii danas surtout qadimal Mustafa mislu Anas mel naa ni moom bu ni meloon doy waaye da ko jéggi waat ne barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas jéggi naa Anas raditu anil baaxi wa an xayri xalqi wa fi matahi jaawastu Kaab wa Hazana maa raw Kaab ibnu Zuhayr maa raw Xasan ibnu Sabit daa doo wax ne qaddamanillah alal quddaami bil muntaqal musabitil aqdaami mbooleem ku jóg di liggéey Rasulullah maa ci ne ca kanam maay pee moo tax toog na fi njëreem mag ñi waxtaan na bu yomal xiyaamee Mouhamadul Busayri mooy yor drapeau tagg Rasulullah sëñ Tuubaa nag xaw ma kuy Mouhamadul Busayri waaye bu ñu yëkkatee wenn bay ci muxaddamaat mu bàyyi drapeau ba na pëccët te ëllëg la ñuy xam kan mooy Cheikhul Khadim ci woowu melokaan